fen ak jamm ci li gëna fess ci xibaari ci site internet yi dañu koy doré ak Mbaye Gueye Faye ginnaw wax ju reey jëmu yekki won tekko ci ñi di Mauritanie ak Tidiane ci waxtu bobu Seutu Cheikh Ahmadou Bamba Mbake fala askanu Senegal doon xaré dañ ta téggi dé waaw téggi lañ ko def ginnaw bañu jakkarlo taskatu xibaari di xam la né ki di Mbaye Gueye Faye jumté rek moko dal té mën na dal ku né ñom nak ginnaw ba dañu jokk ci seen mam Cheikh Ahmadou Bamba ku ko xam xam ko ci tolérance ak djéggal ci waxtu bobu ñu né djéggal nañ ki di Mbaye Gueye Faye yoy le cadeau kat kiko yekati di serigne khassim mbake di seut ci serigne bassirou mbake di seut ci cheikh ahmadou bamba mbake ca waxtu bobu nak ñom japp nañ ni li gëna ñor ci senegal rek dañ koy lalli di wax leneen njumte nak mën na dal ku ne waaw waaw cheikh youssou ndour gogou de ñom ñi naan nit ku dul djum amul Mbaye Gueye Faye dafa djum ca waxtu bobu nak japp nañ ni te ki di Mbaye Gueye Faye yag na def ay jaloore ci senegal tek ko ci yar ak teggine